ay jo am internet issue sen bi di Dakar ay 24 ñu ngi leen di nuyu di ziar di dalal ci sen émission bi di bëssu xam xam té nañu ñëwaat fi ci Malick sét ci waat fi Cheikh Moussa ga wara waxtaan ak mom ci lu jëm ci walu xam xam ak actualité Cheikh Moussa ginaa bu ñu nuyo ñu bay la ko nuyo ak Sénégal yi internet ñu waxtaan du ci waxtaan inshallah wa bismillah ñu ngi nuyu wa Dakar 24 yépp di leen dalal suñu jotaay waxtaan suñu jotaay xam xam di wax rek rabbi israh li sadri wassil li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli ñu ngi sante yalla bu baax di julli sinante bi di ñewat ak yeen ci benen jotaay xam xam di ñewat ak yeen timit ci benen jotaay leral kon di len wax bismillah ñu ngi nuyu wa Dakar as 24 yeb bismillah jerejeuf amna solo jerejeuf ci dalal bo cheikh moussa tay nak ñu dugg ak yow xamna bala ñu dugg dara ci walu waxtaan sa liggey dañ ñew ci actualité tout cheikh moussa milieu lamb di len ñu amé ñaan ci lamb am natt bu dal sen kaw muy bir nga xamne la da guerre numéro 2 tan da guerre ban jangat nga am ci lolou waaw liñ ci wax rek moy cheikh massamba lepp lo xamne nit ki da cey nek di ci yëngu bu ci amé ay jafé jafé rek na nangu ne natt ñew na natt ñew na te mbiru justice mbiru yoon mbiru kasso dafa nek lo xamne mbir mu doy war la waye li ñëk nak moy natt bu dawe nit alquran tane walaw la istami'tumuhu zanna almu'minun walmu'minat bi anfusihim khayran nit ki bu la dara dalé nit bu ko dara dalé muy julit li ñëk réaction bi julit wala ñëk def moy defuko natu la du mom ba jusqu'à la preuve contraire ñuy xamné mo def wala deful benen bi ci top tamit gis nga kasso ak natu jigen manam ak natu krim sa bu amé xamal né amna lu tax amna nit ki lu mu def wala lu mu wara lu mu def wala lu ko dal wala lu ko top ba lolou duggal ko ci waaw gis nga mbeur bo nekké ci mbeur wala nga nekk nit ko siiw yu bari dang ko wara moytu waaw gis nga Cheikh Massamba walu nit ñi ñu wuté non la seen lamiñ wuté nit ñi ñu wuté seen lamiñ non la wuté waaw motax amna ñoo xamne buñu yagge wax ci yow wala ñu ñag jotaay ci yow force nat dana la dal soit mu yobul ci walu kasso wala mu yobul ci nat jigen wala mu yobul ci nat krim wala mu yobul ci nat febar manam kon la de guerre nat bi dal ko manam ay wax la du nit ñi doon wax ci mom wa manam lepp lo gis mu dal nit rek dafa am lo xamne ci la jaare ba lolu dal ko ba lolu am ba na bis top tamit nat suñu borom da koy def ben mu yokkal nit ki yëkkati ko wayam fi bëgg yegg dëgg la wala soit muy sàkk mbir moo xam ne mënu koo jot suñu borom jaarale ko foofu gis nga ñett yi dañ koy daw muy nattu ak feebar ak ñàkk nattu feebar ñàkk waaw nit ñi dañ koy daw te suñu borom si lay jaar nit bu ko bëggee yëggale waaw ñett yi la ñuy daw te suñu borom bu bëggee yëggale nit ci lu gaaw si la koy awale nattu manam lo xamanteni ci tekkal la buy wone ne nit ki day dina soppeeku wala wa manam nit ki ngay day ko gis nat dal ko xamal suñu borom da ko nit ku bayyi xel la nit nak nat la gëna bañ ak tuuma waaw parce que fi mel ni lu ne yaang koy dégg dafa détourner xaaliss ñu naan da ko sàcc ñu naan manam ay lobby la lu ne la nga koy wax waaw waaye dama lay wax ne bépp doomu aadama boo xam ne nat dar na la wala tuuma xamal na suñu borom amna mbir yu mu lay naroon fànqal yoo xam ne bu la dalee du baax ci yow wala benn mu lay yëkkati foo xam ne yow amoo wër maxaama pour yëggale fa sa bopp li may laaj mooy waa CNG lan la CNG lan lay liggéeyal mbëri CNG lan lay liggéeyal mbëri c' est à dire CNG lan lay jëriñ mbëri mbir boo xam ne bu amee problème justice CNG mënu ko jëlal avocat mënu ko fayal xaalis CNG lan lay jëriñ mbëri loolu maa koy laaj waa lamb kon problème bi am la dëgër am CNG moo ci waroon a taqrib CNG dafa war a nekk koo xam ne saa bu boo nekkee ci lamb nga nekk mbër nga nekk lamb nekk mbër am jafe-jafe ci wàllu yoon am jafe-jafe ci wàllu dundin am jafe-jafe tawat dañ laa war a taxaw loolu faaw nit ñi xam ko boo nekkee ci lamb am jafe-jafe maanaam CNG li muy dagg mbëri ak ni muy taxawoo mbëri ñoom war nañoo xoolaat nañu amaat beneen taxaw jàngat parce que normalement mbir mu am jafe-jafe
ba Sadio Mané ma nek ci tugul yëkëti 10 millions diko jox Ladde Dieng. Non lolu nak gay nañ fausse information wa xamoo équipe ki bobu non télé bobu xamoo nañ sor ñoo yëkëti wa lolu amna lolu amna même bu diko wax mom lolu du deggu daal même bu fekké né du lu deggu mais CNG nga gis ni ñom ñoo ci waroona jitu daal wa ma ben sen taxaway ñoo xamné CNG waroon na def taxaway bo xamné ñepp dina ñu rafetlu kon mbëri ñu leen fi nekkal amna lu leen jëriñ benen bi nga ñew ci taxam ci taxaway promoteur yi donte ñom Aziz ma sha Allah ñu ngi ci def sen cadeau nga dogu ñew ci taxaway mbëri gis nga nit ki bo bëgge li ngay doxal mu jëm ci kanam da nga wara nekk jëm ci kanam da nga wara am ay partenaire yo xamne dañ lay bayyi xel da nga wara am partenaire yo xamne dañ koy bayyi xel mais Cheikh Massamba jamono ji li di walu kasso li di walu kilim dafa nekk lo xamne dafa nek lu tassaro ci kaw souf luma ci def alerte kep ko xamne yaangi nek nit ku ñuy bayyi xel wala nga nek ay bis ay biir nit wutal muslaay ndax amna yo xamne dina ko wax fi ku koy def do mucc ci kasso do mucc ci problème ku koy def waaw do ci mucc wa ding ci mucc do ci mucc do mucc ci problème yoyu kuy def la dina waaw bu ci ñeuk nit ko xamne da ngay lekke paaka baaxul paaka kep ku koy lekke bala nga faatu di nga dem kasso wala di nga wax lu la yóbbu kasso wala nga def ko képp kuy toog si buntu di si lekkee képp kuy toog si buntu di si lekkee bala buntu néeg wala buntu kër nga fiy lekk fu ñu ñu di jaar boo moytul bala nga faatu di nga dem kasso wala da nga wax lu la yóbbu kasso loolu faaw nit ñi xam ko waaw am na turu yàlla yoo xam ne tamit képp ku koy liggéey kooku ngay am ak moom problème wala nga koy wala nga koy bëccëgal maanaam ngay am ak moom ay jafe-jafe bala ngaa faatu boo yàqalewul di nga dem kaso maanaam kuy liggéey si turu yàlla boobu waa dafa am yenn turu yàlla yoo xam ne yu ci mel ne yaa moidu yaa moidu waaw lu ci mel ne yaa azizu lu ci mel ne yaa latif lu ci mel ne yaa qaxaaru dafa am tur yoo xam ne bu koy nit ki liggéey day dem ba yaramam wala làmmiñam dañ am toog boo amee moom jafe-jafe lépp lu mu la yéene wala lépp lu mu la wax boo mutul loolu di nga ci tàbbi kon nañu moytu bu waaw nañu moytu bu baax a baax kon dañuy wax ahlul làmb gis nga nit ki moo tax lépp rek dafa laaj si settantal ci li ngay dugg ba pare am kaaraange jamono ji képp ku ci am tur wala ngay dugalanteeg ay nit boo ci deful seetlu dëgg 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 boo deful attention dëgg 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 di nga dugg si loo xamul. waaye sëriñ bi yow maanaam nit koo xam ni tey jii am na dana ak yoon yoon maanaam dem ku war a dëkk yi nekk si yoon di dem ak a ñëw. kooku am nga ci saafara ba dugg kaso. wala koo xam te ne jot nañ ko ci kaso yi fii te yóbbu ñu ko. kooku mën ngaa fexe ba mu génn. waaw dafa am yoo xam ne moo loo doonu liggéey rek moo ci gaaw turu yàlla rek moo ci gaaw liggéey baase rek moo ci gaaw am na koo xam ne buy demee di wuyu ji boo ko liggéey ne li nga koy liggéey ala ku leer ak ku ko ak lu mu mënti def même bu dee crime la dañ koy bàyyi mu ñibbi si. dañ koy bàyyi mu ñibbi si. waaw soo ko defaralee yow loolu ba noppi. am na loo xam ne si moom nga koy def. kii moom nga koy def mu def ko ci kanamam benn bi mu sëlmoo ko beneen mu def ko ci kiyam ci jéem. sa ki lay jugé moom il faut rek ngeen jàkkaarloo saa bu nee la jàkk nga ne ko jàkk même bu fekkoon crime la danaa la demal ñibbi. avant ngay dem nag avant ngay dem di wuyu ji. waaw mais dafa am yoo xam ne bu nit ki xasee dem ba jàkkaarloo ki muy ki koy jugé bañ wax mun a toog koo liggéeyal faaw caabi féet ko ginnaaw ba pare nga doo ko def lu koy génnee. mais ku caabi féet ginnaaw ba pare sëriñ bi pour génne ko dina xaw a doy waar. ci lu yomb mën na koo génnee. xam nga ne pitax yii di naaw. pitax kër yii wala pitax àll moo ci gën a gaaw pitax àll yii nii moo ci gën a gaaw génnee nit. génnee nit prison. génnee nit prison pitax àll yi ngay gis yi nga xam ne kenn mënu leen a yar kenn mënu leen tee ci kër ñoo ci gën a gaaw moo ci gën moo gën a gaaw ci génnee nit kaso. lu wér génnee nit kaso li si gën a gaaw mooy li ñuy wax lasper. l'aspect yi ñu yor. bi rëbbee picc. bu nit ki demee ba ci géej xuus ba ndox mi ak ko si ndiggam. am na nu muy jàng def ci l'aspect bi sànni. bàyyi ko mu jëm biir géej. kooku
manam tiabi xassna ba fete ko ginnaw fi ak lolou mu ngi ci bir geej bi di bandayo di geej gi di dem ak yow koku mbiram a son temps dañ ci nek mbiram dañ ci taxaw ci lu gaaw dem mu jemu fete bor ba nonu timit lay nit di jël ben affaire sanni ko ci bir dex ko xamne sa buñu dugale kasso dañ la fay faté dañ la fay faté wala sey nit day taxaw ci ben place rek lo sang lo liggey liggey do meuna def dara waye limay wax rek moy nit ñi lañ def gëna def attention bu baaxa baax gis nga xaliss seytane bi gëna gaaw tam gëna reuy digënté xaliss ak jigen la laxasu sa bo gisé nit dem kasso ñaar yu boko topé di ngi ko ci fekk limay wax rek gis nga ma cheikh ma samba kep ko xamné bëgg na jamm sa bu xey suba di xey ci jamm yew ci jamm sa bu xey suba ne ngay liggé ya salam 313 ya salam 313 wala ngay liggé ya latifu 1111 lo dugg suñu borom da la koy noyalal nga xam do sam ben jafé jafé même bo nek lon ak nit ko xamné criminel la yalla da na ko gënël jikko bobu ba ngeen jëflante ba paré mu doko yor jikko say sayam jeureuf lolou amna solo cheikh bi machallah deg nañ doon message me lancé ci la def samaay ok internet kon ñu dugg tuuti tam ci liggéey sëriñ bi ba tay ci li waxat dafa am xamna ni walum dugg kasso day am tamit ci min droit moy li ngay laaj moy walum ñaanu xëccio ak kay xëccio ak kay yoy secret yoy yeen moy secret waaw lolou likoy liggéey moy secret yo xamne nit ki dang ko ci jaarale waaw dang ko ci jaarale xam deug deug li ñu wax ilmu nujum manam nit ki bideewum kañ lay fenk waaw bideewum nit ki gis nga dafa am nit ñoo xamne dafa am ay moment yo xamne da nga leen gis ñuy feñal ay tawat moment yo xamne luñ dugg day bloqué wu am ño xamne moment bo xamne ñom seen walu bop dañu bëgg baay yépp seen affaire tok rek lu yalla def baxna am ño xamne dafa am moment yo xamne cheikh bi buñu bëgg lu dul genn fiñu nekk buñ fa bëggati dara genn ko dem sori waaw waaw tuké buñu bëgg genn mais loolu lu koy waral wa nit ku ne li nekk natiram ta rabbi manam natiram dafa am luñ koy bëggal am luñ koy jëmele nit ku ne loolu manam natir nit ki li nga yëk li la yalla moñalé waaw waaw loolu bala ngay xam deug deug sa li la jaxale tax ma koy def ma duggal la ci walu set dina wax yow mi nga mel ak li lay yakal ak sa temps bi lim lay def ngay dem ba ci biir xamne nek man li moma solal même nit ki bu ngeen bokke nday ak bay kenn ku ne sa metti dafa am am noy yegge am noy gëna bëgg am lu lay gëna dundal am lo xamne mo lay gëna jafal ngay gëna sawar am lo xamne bo xëyam su tay gis ko wala nga def ko yow sa journée day yaq am ñu xamne tay sax ma samba ba tay ci secret rek ci walu xëccoo bu gaaw buñ xëyoon tay suba nacc sud la zone dañuy nacc dañuy gañu rek am ñu xamne buñ xëyoon suba di xulo am jafé jafé ciow ba jënd bi so dañuy ciow am ñu xamne buñ xëyoon suba am jafé jafé yoon bari na nit ñuy dal kay bo xé ba wadal dara da ngay wadal rek waaw waaw motax cheikh ma samba nit ki li gëna gaaw ciow pour musal la ci mbir yoyu sa bo xey suba lilay yalla ñëk wërselele lilay yalla ñëk wërselele muy walu xaaliss wala lo yor mi jël ci jëmi ci dara saraxé ko ci katan yalla lepp lu la gëna ci manam jamm lay doon nga jogé fofu ñu war ci walu xëccoo nit ki bu fekké day xëccoo ben mbir ci melni walu keuyit wala walu ñëkënte formation professionnelle pour am BTS wala CAP wala jall seen wala nek stagiaire banque ci examen bëgg ñu jël ko dafa am ñu dafa am lu lokoy liggéeyal yo xamne dang ko fay jaarale nga xamne tay limuy liggéey lolu moy daw tagatu manam diko jëmal liggéey bi ngay liggéey ci bopam ñu fa nekk ci yor géray ñoo lay bëggal seen bop te yalla tax machallah lolu amna secret bi ci liggéey lenn ci gaynde gaynde waaw liggéey bobu manam ci deru gaynde wala ci gaynde ci bopam ben ñu yang koy jëlé ci déru gaynde ben yang koy liggéeyé ci manam xef yi nga xamné day nekk ci gaynde xam nga tax waaw karaw yi dafa am karaw yi nekk ci kaw manam dafa nekk tay ben mala bo xamné
mala dama la ci wax lu yéene tay lo xamné lu rar ngoy dégg dafa nek ben mala bo xamné jinné lum ñang mom ak bukki dalen di taw jinné day daw lool da koy daw ba paré dafa am turu yalla bu ko yalla mo ñaan xam nga gayne ban turu lako yalla mo ñaan turu biñuy wax ya khaharu mo yow yalla yalla nga tagatal motax gayne mbolem ñuy ñanaaw man mbolem luy bayima mbolem luy degment ci kaw suuf gayne lolu sa bo gisé sa fitra ci sa boko gisé sa fitra ci motax bu rebu mom lay xolé motax gayne buy dak mir do jek jek gis mu def beure day tax lu yag diko xol xam nga lu muy jatt fof turu yalla bo ñu wax la yaqharu lay jatt bayima bimu bëgg japp waaw bu taxawé lu yag diko xol da ngay gis lolu ciri bu yagge day dam day xamni amna lu koy xol mais du mëna daw motax bu né beureug rek dakoy japp machallah amna solo cheikh moussa waaw lolu faaw ñi ñi xam ko bala ñu tecc ci émission bi serigne bi gaay ak ñu laaj manam bi nga xamanteni moy walu goor impuissance sexuelle bi am ci walu goor cheikh moussa gaay né lañ da wax leen waaw dang koy traiter goor bu ñew kata waaw wax nga deug ma sam lu am solo parce que amna ñoo xamné fan yépp ñu la ci wo li ci am jafé jafé am dafa am ñu ci am ñaari jafé jafé waaw ñen ñu yalla dafa dogal bu ñuy seek seen jabar wala seen soxna yi dañuy gaawa manam dañu gaaw bayyi ñen ñi seen awra ci bopam mo amul doole amul puissance ñaar yu dafa am amna ko xamné manam néna ma ngi sey xamna né gor la mais sama awra mo degul ni wara degeere waaw nga xamné tay ki ngay seyel tay mën nga sey ak mom yow di yegg sa bop mais mom du yegg bopam du sentir dara motax lolu amna lu ci liggey diko jaare ci tour bi ñu wax zul quwwatil matin nga xamne tay waxuma la awra rek mais bo de jox nit jabb sa loxo ko ne jabb mu xamne goor moko jox loxo motax goor fi ngay ñëk xamé deug rayam moy bu la joxé loxo nga xamne loxom day fess dal sa loxo nga yegg ne ki laal na say sidit lolu faaw ñu xam ko ñu moytu yenn xéetu lekk yi dina la wax tay lo xamni ñu bari bañ ko xel te lolu gaawa yaq ci ngoro la lu gaawa yaq buñ la manam gis nga togg bu ñuy togg waaw walu ciéb bi ñuy lekk waaw xol goor waru ko lekk han waaw da ngay gis buñ togge lañuy togg lañuy soti muy xorom muy lepp muy jimbo ci suuf lay dem muy wacc ba suuf motax xol bo gisee nit ki diko yag rek day ñuulal beñ day bëtt bu day jek jek di bëtt ay bërëñ bañam naka nonu sa bu tambalé def non ciow dalay def walu ngora nit ko fooye bopam day wañu ngora baxul lolu baxul ndox mo xamni dañ koy tour mu am sobé ndox mo xamni dañ koy tour faute ba paré faute bi xamoo faute sobé la xamoo faute lan la nga jéggi ndox momu day wañu ngora han baxul ndox mu bon la bëna bi tamit cheikh massamba batay li wañi waru ngor moy dem ci armée di jéggi bammel dedet am ñoo xamni kenn du jéggi seen bammel baxul ba ci jigen dafa warna moytu di tim bammel tim ko xam nga jigen solayam bu ko nit fété suuf day gis lepp luy awram lool kep koy dopp bo mutu da ngay jaasir pour nga am dom lu jafé la waaw waaw motax ko jigen moytu nduko ci sharia dañ leena sallallahu alayhi wasallam mo leen daganal ñu dem ci armée di ziar waay dañ ko bëgg nañ ko lool mais luñu wara moytu la kon yoy dafa nek yo xamne nit ñi xamuñu ko mais nañ ko bayyi day yaq ngora baxul machallah waaw lu leer la lu am solo ci walu ngora jigen nga xamanteni ci am jigen ñu mëna am doom ak yoy du yomb lu lay waay jigen ñi nga xamne am doom muy metti ci ñoom ma pour que ñu am doom day yaq lool bala ñu am doom wala buñu xëté ba japp ko pour que ñu accoucher normal day metti bi wara lool waaw sama samba gis nga mbiru soxna dafa yéme jigen manam dafa da nga man nga wax sax jigen secret yalla denc ci mom mo gëna risque lool mo gëna bari cheikh ma samba xam nga ni jigen même bu tollé sax ci nampal bu gisé dérétam
ñi nga xamné dañuy bëgg am doom jo xamné day am tour day bax buñ démé ba sen doom ñu tambalé gis manam sen dérèt yoy ñun nampal dañuy jël benen façon diko nampalé sen doom yi nga xamné tay koku pour nga jur goor yalla ci lu gaaw la yoy ñu bari duñ ko baye xel di faral di nampal sa wéel yépp nek ci biti lolu sa boy am doom da ngay son lolu bon la dañ ko wara baye amono jigen sa bu nampalé domam ba muy nampat da fa wara raxas wénam kamono jigen bo bëggé di am doom mu yomb sa boy nampal sa doom fexel nga and ak ñap waaw sa boy amati doom dañ ko wara xam sa boy amati doom fexel nga and ak ñap kuy boté sa doom ci kanam sa boy am doom billahi wallahi lune di ngi ko daj ah man kanguru ñi xewal le ñi xewal baxul parce que suñu borom dafa am ci lu génné man ni yakhruju min bayni sulbi wa tarab la wax ba paré né innahu ala rajihi la khadir bu ñu wax nit ki nit da ngay xol lim toll nit lim toll xolal nit fi lim toll ak fi jaar bi muy juddu bu ñu né nit ki ci fi la jaar ci nit juddu da nga na li mënu nek ak doom adam mëna dem bay poser 600 kilos lolu motax xol suñu borom ne summa sabila yassara nit ki fi mi aw ba judd suñu borom ne ma fa def njappanal wallahi lolu bo xamul deug deug bu ñëla nit fi la aw day naan no li lo xamne mo ngeum loxo moko upp nit aw fa judd nga xam nit li mi toll secret la suñu borom jaarle motax mu ne summa sabila yassara nit ki fi mi aw ba judd mako yombalal wa summa amato akhbara ma bayila nak nga judd dem ay jamono diko dundu faatu dogu ñew ci yow motax jigen dañu wara bayyi xel bu baakha baax jigen boy nampal da nga war di and ak njapp bo demé ba toll ci nek jigen bu setul da nga wara am yo xam dang ko moytu bo demé bay am dom dang ko wara boté ci ginnaw bu magge da na am sew ciofel bo amate dom mu yom sew mais botu kanam baaxul bo do kanam bi ñu xewal mo gëna bon ci kaw suuf jerejeuf cheikh bi am na solo machallah ñu bayi len de waaw dañuy sant yalla bu baakha baax di tuddu senente bi di nuyu wa Dakar 24 bu baakha baax si set ci bi ngeen ñu set ci ñu ñëwaat ak yeen ci benen jotaay xam xam benen bi ci top manam walu l'istikhar waxna ci waxaat ci yoonu yoon nga xamne mom lañuy defal ñepp ci kanam tuuti ñi ñu xam dinañ ñëwaat ak yeen ci benen façon l'istikhar bo xam dañ ko defal live insha Allah rabbi képp ko xamne rek amna nit mu ko jaaxal ci katanu yalla bu ñu woy ci numéro bi ñu def ci bar écran lepp lu la jaaxal ci set ci sarax sa bo wara xam dinañ la ko wax ba nga xam ko inshallah kon ñu sant yalla bu baax ci katanu yalla dinañ ñëwaat ak yeen ci benen jotaay xam xam jërëjëf.